accident bu metti boo xam ne nemmeeku nañ ko fii ci suñu réew di Sénégal la amee foofee ca diwaan bu Louga jàpp Saint-Louis maanaam Ndar ci ab bis boo xam ne dafa daal di daw ba këpp waaye nag dajewut ak benn oto dafa daal di dawal boppam rek ba daal di këpp ginnaaw bi nga xam ne nag boobule bis daal di nay këpp lu toll ci 23 personnes nag jot nañ see ñàkk seen bakkan am na ñoo xam ne nag ñu ngi wax ni 33 la waaye information bi nga xam ne nag moo gën a circulé si internet bi ak bi nga xam ne nag def nañ suñu ay vérification 23 personnes ñoo si jot a ñàkk seen bakkan 22 yi nag si saas lañ daal di ñàkk seen bakkan keneen ki nag mi ngi daal di faatoo fi nga xam ne nag moo di ci hôpital ki nga xam ne nag moo di Antoine Félix Diome jamono ji ñu àdd ngeen teewlu mi ngi ci yoon wi ngir utali foofee fa nga xam ne fa la accident bi amee ci diggante Saint-Louis jàpp Louga ngir mën a ànd ak askan wi dund naqar gi nga xam ne ma nga am foofee balu mat 23 personnes jot see ñàkk seen bakkan muy accident bu metti bis bi nag dajewut ak benn oto dafa daal di daw ba këpp lépp lu si tukkewaat rek daan leen ko indil faram fàccee leen ko fii ci Buzz Sénégal Actu jërë ngeen jëf.